mooy ñëw ci wax bi nga xam si moom la Souleymane Ndéné Ndiaye wax parce que Souleymane Ndéné Ndiaye dafay nekkoon premier ministre bu Ablaye Wade d'abord nekkoon fii ministre ci gouvernement Ablaye Wade yu occupé yeneen poste yu bari ba mu jàgg Ablaye Wade def ko premier ministre am waaw Souleymane Ndéné Ndiaye moom dafa def émission dimanche wax joo xam ne nit ñi rafetlu nañ ko am na nag yu ma d'accordul ak moom ci yam doon wax mais am na ci wax boo xam ne ñu bëri rafetlu nañ ko li mu wax mooy moom mënta comprendre état Sénégal permettre Karim Wade ak Khalifa Sall ñu nekk ay candidats ak li leen fi jiiñ ñu amnistier leen bàyyi leen ñu nekk candidat ba noppi tere Ousmane Sonko ni ko doo nekk candidat mu ne loolu ce serait injuste Souleymane Ndéné nag man jàpp naa ni yàgg naa am ay position yoo xam ni day wax li mu gëm wax li mu gëm même bu dee day déranger parce que ba mu koy wax nee na man Macky Sall laa àndal waaye nag ñu bàyyi Khalifa Sall mu nekk candidat bàyyi Karim Wade mu nekk candidat ak li leen fi jiiñ ba noppi ni Ousmane Sonko du nekk candidat loolu jaaduwul mu ne loolu ce serait injuste que ñu def ko kon bu ñu amnistier ñaar ñee kon loolu war nañ caa sukkandiku également pour les mêmes raisons ñu bàyyi Ousmane Sonko parce que ñoom li leen di jiiñ moo gën a garaaw fuuf la ñuy jiiñ Ousmane Sonko parce que Karim Wade lan lañ koy jiiñ mooy dafa randal sunu téeméeri milliards yu teg fanweer ak juróom-ñett loolu xaalis bu baree bari la ñaata école la mën a tabax ñaata hôpitaux la mën a tabax ñaata xëyu ndaw ñi la mën a andi xaalis bu dul jeex la boo xam dañ ko koo jénne da koo randal il faut ñu respecter justice bi naam man à l'époque j'avais dit que nin ko defee jugement ba jaarul yoon maanaam dañ defoon ce qu'on appelle le renversement de la charge de la preuve maanaam ni ko yow sàcc nga waaye demal prouver ne da ngaa sàcc man jàpp naa ne nit boo nee sàcc nga da ngay indi yow mi ko jiiñ sàcc preuve yi tax ñu xam ne daa sàcc te ñoom amoon nañ ay preuve mënoon na noo jaare fi ñu war a jaar rek parce que booba Sénégalais yëpp mere woon nañ ko moom Karim Wade à l'époque jëru woon di ko singali di ko jaay doole moo nañ ko jugé ci tribunaux ordinaire yii boo ko defee boobaa day ñëw taxaw nit ñi génnee li nga xam moom lañ yore woon ci moom bu dee état bi li mu wax ak ay commission rogatoire am ak li mu wax ak yëpp am na ay éléments daf ko waroon a génne teg ko ci table ji loolu mooy dëgg donc loolu bu ñu ko defoon du am benn problème waaye nag nga dem ba condamné ko wax ne luubal na ci alalu Sénégal lu mat téeméeri milliards yu teg fanweer ak juróom-ñett ba mu neex la nga ne non léegi mën na nekk candidat te du ko fay kooku ça pose problème Khalifa Sall tamit ñu jiiñ ko ne randal na ci caisse d'avance bu mairie bu Dakar ba mu doon jiite lu mat milliard ak juróom-ñetti téeméeri millions daanaka ñaari milliards loolu nga ko jiiñ à l'époque nag man nee naa moom amoon nañu taxawoon ne ñoom pare nañ pour joxe caution pour fay ko boobu nag dañ ko waroon a bàyyi mu fay mais lu tax nanguñu woon ko bàyyi mu fay c'est parce que bëgguñu woon mu bokk ci élection présidentielle lu 2019 lii moo tax bëgguñu woon Khalifa Sall fay mais ay nitam ak ay jegeñaaleem booba nangu woon nañoo joxe caution buy wane ni buñ ko daanee ñoom leen ko daan mën nañ koo fay booba loolu bu doon intérêt Sénégal dong moo leen taxoon a jóg mënoon nanoo jël ñaari milliards yi mais man lu ma mënta comprendre mooy ay nit ñoo xam dañ leen a jiiñ ne danoo sàcc suñu alal jaar na yoon jaarul yoon loolu lañ leen jiiñ ba noppi ñoom ñu taxaw ñu bëgg leen a baal man d'accord naa ci ñu baal leen parce que comme bu dee ak Karim Wade nan ko waroon a jaare jaaru fa daa amoon ay tappale yu ca am Khalifa Sall tamit nan ko patamee dossier bi ñëpp gis nañ ni état moo nekkoon ci ginnaaw pour éliminer ko kon jàpp naa ne man à défaut ñu defaat procès yu leer pour xool ndax randal nañ suñu alal wala randalul ko ci condition yoo xam si amul ay parparloo suñ mënta def loolu ñu bàyyi leen ñu nekk candidat man contre ma ko mais li xel mënta nangu comme ni ko Souleymane Ndéné Ndiaye waxe mooy ñu bëgg a bàyyi ñaar ñooñ ñu nekk candidat ak li ñu leen jiiñ ci alal ju nu randal ba noppi ni Sonko mi nga xam ne liggéey na fukki at ak juróom ca DGID ni musuma sàccu dërëmu Sénégal benn kër gii ma am la fii ci Ndakaaru ku gis beneen kër ma am Ndakaaru jëlal may naa la sama kër gii ma dëkk ci cité kër góor gi rek laa am musuma sàcc milliard wu kenn musuma sàcc million wu kenn musuma randal alalu kenn lii nag man jàpp naa ni wax dëgg yàlla nit mënu koo wax ba pare ñu bëgg a def fi ay élection yoo xam du ci bokk te di jaar ci ay dossier tappale yoo xam ne ñëpp xam nañ ne dossier ba lañ ca wax dara amu ca parce que ñaari dossier yëpp boo ci jël ay tappale la parce que soo nee Mame Mbaye Niang
li ko Sonko wax Sénégal gépp a ko wax lu mat 7 ans ñu koy kawtee ci télé yeeg rajo yeeg fu ne ko da ngaa sàcc suñuy milliards. bërki Dembo Ndiaye rek Mody Niang le doyen Mody Niang wane waat na ne ëpp na sax 36 milliards yi sénégalais yi wax 49 milliards la Mame Mbaye Niang randal wane na ko ci mu leer nañ parce que moom OFNAC la bokkoon moom Mody Niang génn ay preuves yu leer nañ ne Mame Mbaye Niang dafa randal lu mat juróom-ñeent fukki milliards ak juróom-ñeent yoo xam ne moom moo ko randal moom Mame Mbaye Niang ci projet boobu tudd Prodac. kon nag bi loolu amee kon jàpp naa ne ñu bëgg a jafandu ci loolu pour naan Ousmane Sonko daa duural Mame Mbaye Niang te ku duural nit waroo nekk candidat ci élection tappale loolu waxi caaxaan la. beneen bi mooy Adji Sarr ñu jiiñ Ousmane Sonko lu mat ñaari at di ko topp ne daa siif bu ànd ak ñaari arme di menacer ndaw si ne da koy rey ndaw si tuumaal ko loolu ñu dem ca tribunal bi ni lan waxoon ne da koo siif amul lan waxoon ne da koo menacé de mort ne da koy rey looloo du dëgg. waa léegi koo xam ne yow certificat médical ba nee na séq amul moom ak xale bu jigéen bi waa léegi su fekkee dañ ne léegi dañ koy daan loo xam toppe wuñ ko woon muy corruption de la jeunesse waa léegi booy corrompre nit kay day am loo cay wut man su may corrompre nit mooy daa am lu ma soxla ci moom ma corrompre ko waa léegi lam soxla ci moom léegi ana preuve yi ni jot na ca maanaam nit pour nga corrompre ko corruption pour ñu mën koo wax il faut yow ngay am intérêt ci action bi ngay mëne waa léegi yow ki nga xam ne moom daa dem di corrompre xale bu jigéen mi ne waa léegi alors que certificat médical bi dañ ne moom yeggul ci xale bu jigéen bi te ñoom andiwul benn preuve buy wane ne Ousmane Sonko yegg na ci Adji Sarr kon léegi bu ñoom bu ñu mënta prouver la viol muy jonjonte parce que viol pour mu am fokk séq am fokk kuur gi dugg ci toq gi comme ni ma ko doon waxee waaw léegi comme kuur gi duggul ci toq gi loolu la médecin gynécologue bi wax waaw mais bu kuur gi duggul ci toq gi kon léegi moom bu ko corrompre pour lan la woon pour di ko toog di xool léegi kay corruption kay boo koy def nit day am loo cay am yow ñu ne Ousmane Sonko man ne mosuma gis corruption boo xam ne yow encaissé woo corruption kay da ngay am dara yow nee nañ da ko corruption de la jeunesse waa léegi booy corrompre ne xanaa da nga koy corrompre pour am dara léegi Ousmane Sonko léegi waa bu corruption de la jeunesse bu dee am na ci Adji Sarr léegi moom lan la ca jël comme médecin gynécologue bi nee na Ousmane Sonko séqul ak Adji Sarr loo xam ni moom bi mu seetee awra ku jigéen ki gis na ko ci maanaam yi séq amul seen diggante waa léegi bu séq amul seen diggante kon corruption bi lan la woon kon lan la woon donc il faut que ñu respecte nit ñi la nga toppee nit lu mat ñaari at te danga ko ñaar ya nga ko doon toppee ñu gis ndeysaan Ismaïla Madior Fall à l'époque naan tegoon nañ ci beneen procureur weddi wax ji ni non teguñ ci woon beneen ñaar rek lañ doon toppee Ousmane Sonko viol menace de mort mooy siif ak xoqatal pour rey ko mu ne ñaar yi lañ doon toppee Ousmane Sonko toppewuñ ko leneen Ismaïla Madior Fall nag tegoon ca ab ñetteelu topp nee na pratique corruptrice de la jeunesse tappale rek ciy tappale te loolu nekkul ci ordonnance de renvoi bi mu leer nañ kon nag Ousmane Sonko lañ ko doon toppee ñu ne defu ko ba mu neex leen ñu ne lay cëpp ni léegi corruption de la jeunesse lañ koy toppee loolu moo tax sénégalais yi ni ay tappale la pour empêcher ko mu nekk candidat lii mooy dëgg kon Souleymane Ndéné Ndiaye loolu mu wax mooy dëgg xel mënta nangu Ousmane Sonko ñu bëgg koo tere mu nekk candidat ciy tappale alors que ñin fi jiiñ lu ne weng ñu ngi fi ñu bëgg leen a bàyyi ñu nekk candidat kon bu ñu changé l' article 27 ak 28 bàyyi 57 bi nga xam moo nar a concerné Ousmane Sonko ñu bëgg a defi tappale bala moo yàgg xëy na ñu dem assemblée nationale pour soppi loi électorale bi pour permettre Khalifa Sall ak Karim Wade ñu dem man jàpp naa ni lii lu garaaw a garaaw la te ci Khalifa Sall moom bëgg naa cee ñëw parce que parti bi c' est pour wax li ma xalaat ci ñoom ñëpp ku ci nekk li nga wax ci fan yi Khalifa Sall dama gis mu def interview ci France 24 ma seetaan interview ba mu jeex ma am ci gàcce pourquoi ma am ci gàcce parce que Khalifa Sall ak fi mu jaar ak Ousmane Sonko bu ñu demee ba mu mën a def ab interview boo xam dañ naan ko Khalifa Sall yow lu tax mënoo tudd turu Ousmane Sonko muy tergiversé ba malgré ni ñu ko sëkkatale moom journaliste France 24 bi sëkkatal ko ou le journaliste de RFI sëkkatal ko pour mu tudd Ousmane Sonko nangu la tudd Ousmane Sonko man sax ma am gàcce xam ne nit moo mën a soppeeku mu nangul sax a tudd turu Ousmane Sonko di wane ne moom yoonam nekkul ci Ousmane Sonko bañ a nekk candidat moom na bokk rek mooy la mu waxoon Pape Alé Niang ca ba mu ko jëlee ci émission bi ne ko mën naa bokk rek mais Khalifa Sall wax dëgg yàlla am naa gàcce nag quand même c'est-à-dire que quel que soit alpha yow da nga waroon a taxaw di dénoncer di Ousmane Sonko comme ni ngeen ko ànde woon ci Yewwi Askan Wi nga yàgg a toog conférence de presse yàgg Ousmane Sonko nga ne Ousmane Sonko mii dañ koy jaay doole procès bii ñu koy toppee ci Mame Mbaye Niang
ak ci Adji Sarr yëpp ay tappale la noonu nga ko daan waxe ci conférence de presse yow ak say nit kon tey Khalifa Sall yow war nga continuer di am les mêmes positions kon bu ñu nee dialogue politique bi ngeen def da ngeen fa demoon pour ñàdd Ousmane Sonko pour nguur gi rendi ko kon loolu day nekk dëgg parce que seen taxawaay bi wane na ko boo demee ba yow taxaw ci ab interview mënoo sax tudd rëy nga tudd turu Ousmane Sonko bu ñu la waxee ci ñu laaj la ci lan nga xalaat ci bokku Ousmane Sonko da nga naan rek participation inclusive mais doo wax aale kalat ji parce que Sénégal bu sénégalais di wax participation inclusive mooy na ñëpp bokk Ousmane Sonko tax ñuy wax la gënoon a rafet mooy nga Khalifa Sall ay tappale taxul nga ne nguur nga nekk président de la république ay tappale jox ko kenn actuellement réew mi dafa soppeeku li amoon 1960 jamonoy PS ay jamonoy IPS loolu jeex na fii Sénégal léegi dëgg ngay wax sénégalais yi ñu bëgg la mais soo waxul sénégalais yi dëgg sénégalais yi dañ lay mere te yow Khalifa Sall boo bëggee jot ci nguur du nii nga koy jote man jàpp naa ne réew mi ay tappalee ki naxaatee ki wuruj mënatu la tax kenn jot ci nguur kon yow Ousmane Sonko du sa noonu te jàpp ne mën nañoo éliminer Ousmane Sonko kooku foowee seeni xel la parce que Ousmane Sonko def luy tee mu nekk candidat en 2024 kon li gënoon a rafet ci yow mooy nga taxaw daal ne Ousmane Sonko dafa war a nekk candidat assumé ko parce que man des fois ma dégg say nit ñu bokk ci yow ay second couteau di taxaw naa Ousmane Sonko dafa war a nekk candidat mais pour wax bi gën a dëgër mooy yow da nga koy wax Barthélémy Dias di ko wax ak ñi nga xam ñoo la sës bu ngeen ko dee wax loolu leen sénégalais yi di gën a gëmee même fekkente ne da ngeen koy wax te gëmu leen ko sax da ngeen ko war a wax mais taxaw naan ñun la yow waxal ci Ousmane Sonko nga ne doo ci wax man jàpp naa ne Khalifa Sall bu dee nee nañ politicien bu mag nga sax jàpp naa ne foofu lajj nga kon loolu man rafetluwuma ko ci sotti Khalifa Sall bi mu def à RFI ak France 24 ñu koy laaj ci candidature yi muy wax di wëndeelu ak di wër-wërloog journaliste bi ba journaliste ne ko mais yow lu tax mënoo prononcer turu Ousmane Sonko Khalifa Sall ba léegi tuddul turu Ousmane Sonko lii ñaaw na Sénégal yëpp seetlu ko Khalifa Sall Sénégal yëpp mere la ci loolu en tout cas ñu bëri ci Sénégal yi mere la ci loolu boo yaakaaree ni ci loolu mën nga cee nekk candidat bu am doole en 2024 da ngay nax sa bopp fii naxaate mënatu fee am sénégalais yi léegi da nga leen di wax dëgg taxaw ci dëgg pour ñu bëgg la képp ku taxaw ci caaxaan sénégalais yi tege nañ la ne kon jàpp naa ne Khalifa Sall doon naa wax ca jamono yeeni boo fi demee élection ci condition yi ngay demee nii da nga yàqal sa bopp pour nga am 7% sax dina jafe man jàpp naa ne sa communication bu mujj bii nga def jàpp naa ne la ma doon wax naan 7% sax c'était une hypothèse trop élevée léegi li ma gëm mooy bu fekkente ne delluwoo ginnaaw ci ni ngay waxe nii pour nga am 4% sax dina la tëj ci élection kon nag nañ waxante dëgg réew mi ku fi bëgg a jot ci réew mi ci dëgg ngay taxaw pour réew mi nga sénégalais mën la koo dégg